foofu yàlla subhanahu wa taala dafa wax guute gi nga xam ni moom la doomu aadama di dund bu cee génn mu tëleen guutey caay guutey sàcc guutey agressé guutey ngërëmtu nee na ku ci bëgg a génn na ma ragal su ma ragalee ma xam ni man jox na ma sama cër man maa ko cee génne ku mun a doon nag mu ni wa man yattaqillaa ku ragal yàlla yaj'al lahu maxrajan mu utal bunt boo génne buute boo mën a nekk lu mu tiis tiis lu mu rëy rëy lu mu jafeñ-jafeñ soo tàllalee yàlla loxo subhanahu wa taala ni ko man ci buute boo xam ne mënuma ci dara yow rek laa ci yaakaar sa bunt rek laa taxaw yàlla subhanahu wa taala nee na ma génne la ci nee na ma ci am de nee na su ma la ci génnee nga continuer waa joxal ma sa bopp wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib dinaa la jox wërsëg boo xam ne da lay bett da nga yaakaar noonu di ko dund ba dee doo am li nga am waaye nga toog yàgg na mu ubbi la buntu boo xam ni maa ngi koy aw ci sa ñaq wala maa ngi koy aw ci sa kurus wala maa ngi koy aw ci sa doom wala maa ngi koy aw ci sa sët wala maa ngi koy aw ci sa dëkkandoo dinaa la indil wërsëg boo xam ne da nga toog ba yàgg rek doo na ko mos a toog ci sa àddina ndax yaa ngi sa bopp mu ne wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh yàlla subhanahu wa taala nee na yàlla mi di wax ak yéen lépp war na laa doy sëkk soo sukkandiku ci moom nga am li nga xam ni moo la sonal mu ne su fekkee jox nga sa bopp yàlla ci ragal jox nga sa bopp yàlla ci biir ci moom inna Allaaha baalighun amrahu yàlla lay watat mbiram ba fam em mu jox la lépp nee na qad ja'ala Allaahu li kulli shay'in qadran bu kenn saali dama wutal jëfi ay limite fii ak seegoon mën na doo ko jote ko waaye soo mu ñeete sellal incha allah dina des ci yow kon mbokk yi képp koo xam ni dafa nekk ci ay jafe-jafe liggéey mu bay wala mu dépasse mu bay wala boog am na benn jafe-jafe boo xam ni moom lay dund yàlla subhanahu wa taala nee na soo ci buggee bu gaaw a génn nee na jox ma sa bopp ragal ma jox ma sa bopp ragal ma soo ko defee ma facilité ba jox la facilité ci loolu yàlla subhanahu wa taala moom la wax ci même saa bi mu ne wa man araada yusra fii umuurihi falyattaqillaaha lu mu bëgg a wax daf ni wa man yattaqillaaha ku ragal yàlla yaj'al lahu min amrihi yusra yaj'al lahu dina ko defal min amrihi ci mbiram yusran facilité nee na jafe ko ànd la facilité borom moo man ci jaamu yàlla waaye soo ma jaamoo tax ma gëm ma nee na sa li nga xam ne moom nga nekk mu lay sondal nee na dina sa fetti ci yow kon beneen taqwa bokk yàlla subhanahu wa taala joxoñ ñu ba tey ci jàngoro yi faj bokk na ci nekk ci jafe-jafe nee na ma génn la ci moo xam ci kaso la nekk ñaan nañ ne ko ñaanal dara dellu ci yàlla moo xam ñàkk la moo xam lu mën a doon yàlla subhanahu wa taala ne wa man yattaqillaaha ku ragal yàlla yaj'al lahu min amrihi yusran dina la defal mbir seen mbir facilité moo tax suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy laata nekk yonent dafa nekkoon koo xam ne pauvre la woon amul rab amul moom demoon na ba nga xam ne salaire am ak jigéen na ko yoroon ci loxo jigéen la nekkoon waaye ba nga xamee ni egsi na ci fi nga xam ne fa la nekk ak yonent yàlla subhanahu wa taala jox ko wax yu mu nangu ko ba noppi daal di gëm amana rasulu bimaa unzila ilayhi min rabbi ni man gëm naa li ma jox yow yàlla te itam gëm naa li nga passé ba nga ko waxee yàlla subhanahu wa taala ne ko waa kon baax di nga xam ni la la jaaxaloon incha allah dinaa ko dindi su ko defee ba nga xamee ni gëm na jox ko comme yàlla ci la yàlla subhanahu wa taala ni ko nag warul naa la sa salaire warul naa la sa salaire su neexee yàlla dootoo liggéeyati kenn te dootoo ñàkkati loolu yàlla subhanahu wa taala mi wax ci suuf Duhaa mu ne wa wajadaka a'ilan fa aghna man fekkoon naa ngay koo xam ne amoo dara waaye ma def la koom ubbi la ay bunt dootoo jaayeeti dootoo sàmmati dootoo laajati su neexee yàlla sa franc boo bëggee dee man maa ne ko garanti kon képp koo xam ni
bëgg na am koom maa ngi koy dénk na doo ragal yàlla buntu la ci yàlla subhanahu wa taala ubbi sa wërsëg képp koo xam ni am na ay jafe-jafe ci ay mbiram na daw ragal yàlla buntu la ci li nga xam ne dafay faciliter doomu aadama képp koo xam ni wakkil na ci yàlla war na ko na doy wa man yattaqillaaha yaj'al lahu min amrihi yusran képp koo xam ni yàlla daf ko natt woon mu doxal jeunesse caaxaan rek daa nekk jeune rek commencé tux sàngara commencé tux cigarette wala ma commencé tux yamba wala ma commencé naan sàngara wala mu commencé ngeen baal ci waxin bi di doxaan mu dugg ci ay jafeñ-jafeñ ba dem ba tuub yaakaar ni yàlla daf ko jéggalati moom kooku la yàlla di waxam subhanahu wa taala nee na man araada képp koo xam ne bëgg nañ jéggalu yàlla maa ngi koy nekk ne tësiwaat te ragal ma ci joxos ma àq loolu mi ngi koy wax ci même saa bi ma ni wa man yattaqillaaha yukaffir anhu sayyi'aati wa yu'zam lahu ajr yàlla subhanahu wa taala nee na bu ma ragal dinaa ko faral bàkkaar yi amoon yëpp lu mu rëy rëy waaye du ma ca em dinaa ko fulal ay yool ba ku ko gis ci naw kon ragal yàlla ngoo moo nekk buntu boo xam ne macha allah mooy buntu bi yonent bi éegoo yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi gënu leen rawee dara lu dul ci jikkoom ak ragal yàlla am waaye yéen ku mën a bugg a raw sa morom ku la gën a ragal yàlla moo gën a raw sa morom nee nañ jëbaxtanta mooy ragal yàlla kon doomu aadama dañ ko bind ci gaawtu te gaawtu yonent bi nee na yoonu seytaane la loolu nag laa di gësi ci jeunes yi ma ne ñaata jeunes ñoo dee ci géej gi ngir yàkkamti wërsëg kon maa ngi desiwaat